ñu àggale vidéo bi. bu ñu demee si ñiy jaay machine ak yooyu am na ñoo xam ne dañ leen di woowee OEM mooy original equipment manufacturer. lu tax ñu leen koy woowee ñoom saa ñuy dem comme lu ne composant bu ne ñu defar ko zéro à wala A à Z ñoom li ñuy def comme dañuy dem ñoo xam ne société boo xam ne day defar ay affaire RAM ñu commandé fa ñuy defar affaire disque ñu commandé fa ba composant yëpp mat. bu composant yëpp matee ñu jël ko boole ko def ko benn mu nekk benn machine ñu tuddee ko seen benn marque. moo tax bu dee ñiy def noonu ñu ngi leen di woowee OEM. bu dee bokk na si ñuy defar machine nag ñi nga xamante ne produit machine ñi si gën a siiw société yi si gën a siiw am na Dell, am na HP ñu leen wax Hewlett Packard nga xam ne moo jëndoon Compaq ba tey ak Lenovo IBM, am na Acer tamit ak Huawei. ñooñu xam nañ leen si affaire yi PC lool. bu dee ci wàllu laptop bu ñu fa demee mën nañ faa fekk Samsung, Toshiba, Asus. lu tax ñoom laptop mooy machine portable ñoom daanaka fa lañ gën a fa lañ gën a def seen doole daal moom ak hybrid markets comme ni ñu ko waxee woon machine yi nga xam ne bu la neexee def ko tablette bu la neexee mu nekk machine portable mooy Samsung, Toshiba, Asus ñoom jàmbaar nañ si lool. boo demee si Apple mën nga faa fekk ñoom am nañ seen machine ñu koy woowee Macintosh computer ñoom lu tax Macintosh computer bu Apple boo xamul mooy ñooñu nga xam ne seen machine yi ginnaaw yi am benn pomme rek wala seen téléphone yi ñooy Apple. boobu demee nag danga fa fekk benn OS mooy operating system, benn système d'exploitation bu ñu ko waxee comme sa machine rek da ngay dégg ay Windows 7 ay Windows 8 ay Windows 10 yooyu yëpp ñu leen tuddee operating system. ñoom am na seen operating system boo xamante ne daanaka seen machine rek nga koy fekk. bu dee Chromebook tamit ay machines yoo xam ne Google Chrome koy defal ak Google ñoom benn système bu fa nekk ñu ngi koy tuddee Chrome OS. Linux lañ jël modifié ko ba defar kernel boo xamante ne dina arranger liñ bëgg si ñoom ba pare mën a supporter application Google yi bokkut ak application comme ay Photoshop ay yooyu ay application Google yi jëmmi Google am na ay application. bu ñu demee si wàllu serveur am nañ fa Dell, am nañ fa HP entreprise, am nañ fa Lenovo ba tey. léegi-léegi tamit nga dégg legacy system foo ko dégg rek ñu ngi si jublu mooy mën nga ko am si bu ñu nee legacy rek nga ko am si hardware, mën nga ko am software waaye baat bi lu mu firi mooy lu yàgg loo xamante ne comme li nga gis lépp si lañ ko basé moom mooy maam ja li nga gis sa soqe ko mooy legacy system. bu ñu nee legacy system comme yenn machine yi ñu ne IBM mooy IBM bu yàgg ba daanaka moom la fa la soqe ko daanaka danga xool ni mel ñu forme beeg yooyu ñu jële ko fa modifier si yeneen defaraat si yeneen mooy legacy system. léeg-léeg ngay xool benn programme ñu ne la bii legacy la mooy dafa yàgg mooy exemple amatul mise en jour mën naa bañ a amatul mise en jour ñu ne koy tuddee legacy system. boobaa am na yeneen ko gën a bees moom mooy daal lu yàgg la daal système bu yàgg la wala kii bu yàgg la mën naa am sax ñu ngi utiliser to bëriwut. bu ne legacy system mooy comme machine bu yàgg moom mën nañ koo jëfandikoo comme legacy system. bu ñu demee si mobile devices wàllu mobile bu ñu fa demee comme ni ñu ko xamee technologie ni muy développé dafa gaaw loolu waxoon nañ ko technologie développé dafa gaaw. amoon na fi ay temps yoo xamante ne amoon nañ fi PDA mooy personal digital assistant amoon nañ ko fa ñu koy woowee ba léegi handheld computers mooy téléphone yi nga xamante ne comme ordinateur la rek boo ko soxlaa buux ko clavier bi génn nga bind li ngay bind mooy téléphone yu ngande yooyu nga daan gis amoon na fi ay temps yaakaar na boo ko soxlaa rek boo buuxee nii clavier bi aju nga mën a envoyer ay mail ak yeneen yoo xam ne dina la mën a dimbale mooy PDA. am na fi tamit avant smartphone am na ay téléphones simple yooyu yëpp façon téléphone bu ne gis nañ ko fi. bu dee smartphone nag bu ñu ko waxee tey mooy téléphone yi nga xam ne comme ni ñu koy gisee ay Samsung ay iPhone yu mel noonu li nga xam ne daanaka li machine di mën lépp daanaka du koy mën
te li si gën a yéeme moom benn loxo rek mën koo téye mooy smartphone mooy kon mën na ne benn appareil la fonctionnalité yi comme li machine di def yëpp ni muy traité données ni muy communiquer daanaka lépp da nga koy fekk si smartphone li nga koy gën a ràññeele ko mooy touch screen displays maanaam écran bi day dox taille bi tamit lu ëpp day nekk diggante 4.5 wala 0.57 diggante boobu donte Apple génne woon nañ fi jamono li ñuy wax iPad xamante ne taayu écran bi mu ngi tolloog 7/10 moo tax ñu naan smartphone dañ koy woowee ba léegi phablet kan lañ koy woowee loolu nag bu dee taay dafa nekk diggante 5 ak 7 ak nattukaay la ko phablet bu ko ëppee rek tuddati ko comme smartphone comme ni nga ko gisee benn téléphone boo xam ne daanaka li nekk ci PC computer wala personal computer PC ba léegi personal computer lépp day nekk ci biir moo xam te benn loxo rek nga koy mën a téye bu ñu demee ci wàllu smartphone ñi ëpp ñi ci liggéey ñi ci gën a xam mooy Apple ak Samsung ñi defar Apple mooy ñi defar ay iPhone nangam iPad yooyu noonu bu dee Samsung ñi defar ay Samsung si nangam ak S nangam ak yooyu noonu donte am na yeneen société LG HTC Huawei Motorola Microsoft Nokia Sony Amazon yii yëpp tamit dañuy defar ay téléphone donte Apple ak Samsung ñoo leen gën a siiw waaye gis nañ ne am na téléphone yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi ñëw ak force comme ay Huawei yu demee noonu hybrid comme ni ñu ko waxee woon boo xoolee bu bula bii nii sa côté mooy téléphone mooy machine boo xam ne bu la neexee def ko tablette bu la neexee def ko PC wala PC comme ni ñu ko gisee nii comme boo xoolee fii nii bu la neexee nga def ko tablette bu la neexee nga def ko PC am na tamit waxoon nañ all in one am na loo xamante ne tamit two in one la mooy bii nii two in one lan la si jóg mooy bu la neexee nga def ko tablette moom it bu la neexee mu nekk laptop bu la neexee mu nekk tablette comme ni nga ko gisee nii bu ñu ko woowee two in one bu la neexee fi mu toll nii lii bi nii nga dindi clavier bi composant souris bi lépp mu des lii kese bu desee lii kese boo ko branché waatee ñoom ñaar mu nekk benn ordinateur moom lañ wax hybrid. ñu dem si IoT devices bu ñu ko waxee leneen si jël IoT xam ne amoon nañ fi ay jamono yoo xam ne comme exemple ku ne la télé mën naa connecté wu si internet si wifi wala sax montre dina dem bay gën a connecté si wifi ak yeneen loo ko mën a gëm loolu nag am googu moo am te ne téléphone léegi boo demee si télé ba ma connecté si wifi frigo sax mën nga faa dem fekk muy connecté si wifi ñuy communiquer seen diggante te mën a communiquer di mën a kii tamit traité ay données moo jur li naan IoT devices te daanaka machine yëpp léegi dañuy communiquer ak seen biir loolu la baat bi di jublu IoT devices comme boo xoolee image bi nii rek daanaka lépp ñuy communiquer seen biir moo tax xam naa ne comme ni nga ko waxee machine dafa rayon lool di wàññeeku ba egg si ay PC si ay PC wala PC rek mooy personal computer léegi nag machine boo gis wala appareil boo gis ordinateur machine la rek appareil boo gis léegi def nañ si loo xamante ne day jéem a connecté day mën a connecté ak yeneen mbir yi nga xam ne mu ngi si internet di tamit di mën a traité ay données wala ko si internet bi moo xam si internet bi wala di ko partagé ak yeneen IoT mooy internet of things ma fàtte bind kii bi internet of things ma bindaale ko man koo war internet of things am na lu naan home automation bu ñu ko waxee mooy kër goo xam ne dafa intelligence rek kër goo xam ne comme ni ñu ko waxee intelligence
am na yow comme ni ñu ko waxee woon léegi si IoT yooyu yëpp mën na fay am xam ne day am ay caméra yoo xam ne dañu connecté si internet bi am ay yenn appareil si biir comme ay genre Alexa yoo xamante ne dangay toog rek boo bëggoon am benn son di daw ngay wax son bi commencé daw ak lu demee noonu kon home automation suñ ko waxee mooy kër goo xam ne intelligence moom lañ tubaab loolu lañ ko waxee xam te ne yow kër gi mën naa tax nga bëgg mu sedd nga contrôler ko di contrôler tàngoor bi ak sedd bi lumière bi ak yeneen électroménager yi nekk ci kii yooyu yëpp nga mën koy contrôler te lépp par internet wala par ci machine nga koy kii utiliser benn machine wala boo utiliser wala sa téléphone rek yooyu yëpp nga mën ko moo tax bu ñu demee si ñi nga xamante ne ràññeeku nañ si côté boobu noonu mën nañ ko am nañ Amazon danga fa fekk Alexa voice recognition bu la neexoon mën nga toog ne Alexa lan moo mujj si journal yi mu tontu la Alexa boo ko bindoon YouTube nañ ko gis lan mooy taalal ma nangam mu taal télé bi comme lu mel noonu ak yeneen Samsung tamit am na lu na S26 wala Bixby am Apple tamit am na série comme sa téléphone rek mën nga ko see gis série bu bokkut ak série am na beneen waaye bu bokkut ak sa téléphone bi ay téléphone iPhone tamit am na si comme série ni nga koy gisee Logitech tamit ak yeneen donte lépp comme problème bi lan la comme bu ñu xool bu dee am na benn problème du nekk problème sax waaye comme mu kii compatible ak yeneen yi ndax léeg-léeg mën nga am benn machine bi naan hub comme te ne bu dee am nga ay kii yu bëri yooyu yëpp moom mooy nekk central bi moo leen di contrôler sans fu ne ngay dem di fa am coono di liggéeyante lu koy contrôler yooyu yëpp moom moo leen di contrôler te li si ëpp wifi moom lay utiliser wifi lay utiliser léeg-léegi nag nga am kii yoo xamante ni bu ñëwee day soxla courant lay soxla courant bu tuuti du egg comme ni machine di soxla wala du egg dara yi nga xam ne moom la machine di soxla wàllum courant comme ay Z-Wave Zigbee ak Bluetooth low energy yooyu yëpp fi mu toll nii bu la neexee mën ngaa dem léegi bind home automation comme mooy li nekk si kaw ni boo xam bindee YouTube dañ ci gis yu bëree bëri home automation bi dootu di si produit yi tamit li ñu produire rek yooyu mën nañ saa tudd li nga xam ne si wàllu kii lay jëm ñu naan ko HVAC mooy heating ventilation and air conditioning mooy lan bu ñu ko waxee mooy fi nga toog ngay toog exemple di contrôler tàngoor beeg air beeg seddaay beeg yooyu yëpp ñu boole ko tudde ko ay HVAC xam nga wàllu tàngoor beeg wàllu seddaay beeg yooyu si kër nga yëpp di bës di contrôler ba xam bëgg nga mu sedd comme ça clim rek bëgg nga mu tàng bëgg nga mu nàngam waaye kii da ngaa bind HVAC YouTube mu indil la yu bëri yoo xamante ne mën ko see gisee am na tamit bu ñu demee si wàllu sécurité système mën nañ faa fekk lu mel ay alarme yoo xam ne comme ay alarme yoo xam ne boo defee nanga mu sone lu mel ne ngay contrôler say bunt muy tëju lumière bi si kër nga koy contrôler ay vidéophone tamit nekk feneen di xam li xew si fii nii wala ko si caméra yi ngay caméra comme IP caméra yi ñu ko gisee si place yooyu noonu rek si wàllu kii tamit électroménager yooyu mën nañ faa fekk lu mel ne ay frigo comme frigo connecté sa exemple si wifi exemple nga dem fenn di jënd dara bëgg a xool ba xam frigo moom bàyyi kër ga am na dara wala amul dara li ma bëgg ba xam am na fa wala amul fa xool mu wax la li fa nekk lu fa nekkul am ay loo bëgg a def si calendrier comme nga yor calendrier si biir frigo bi nga yor lu mel ne ay calendrier di si envoyé ay message ak yeneen yëpp si frigo bi streaming media mën nañ ko am tamit comme li ñuy wax léegi sa télé connecté si internet bi nga fay dugg ay YouTube ak yeneen yoo xam ne mën nga ko see def smart speaker am na comme Alexa wala nga yor Alexa exemple sa kii si sa nekk naan ko defal ma nangam mu la koy defal defal ma nangam mu la koy defal taalal ma lampe bi mu taal Alexa fayal lampe bi mu fay loolu lépp xam nga wax rek ngay def wax. Affaire technologie tamit dafa avancé loolu ba léegi xam dafa dugg si wàllu moderne car mooy oto yu bees yi ngay gis ni
ndax léegi am na affaire yu électronique yu bëri yoo xamante ne dolli nañ ko si moo koy paramètre muy am système yoo xam ne da ngay mën a contrôler comme moteur beeg ak frein yeeg ak lu demee ne am yenn système yoo xam ne comme GPS di xam fi ngay nekk ak fi ngay dawal ak yeneen ak yeneen di mën a déglu son ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi si biir oto yi léegi. am na tamit lu naan comme black box loo xam ne dalay defar lu mel ne ab rapport yoo xam ne comme li ngay accélérer yenn position yeeg yu bëri xamante ne da la koy defar comme rapport da la koy enregistrer. am na tamit si biir oto ba léegi lu naan automatic collision detection loolu lu ñu si jublu and avoidance loolu lu ñu si jublu mooy exemple oto bi donte tasaaroogul noonu buy waaj def accident da koy détecter moytu ko wala mu signaler la ko. am na tamit parking assist exemple comme am na si oto yi léegi bu duggoon oto bi ba dem fenn war a def parking mu xat nga bës parking assist bi muy dawal ngay dawal ni après bu àggee foo xam ne mën na faa def kii rek mën na faa taxaw oto bi mën na faa gaare da la koy signaler nga kii mu gaare boppam. am na lu ñuy développé tamit lu tudd self driving mooy oto boo xam ne day dawal boppam man damay bàyyi ngeen dem YouTube rek xool ko seen bopp. affaire dafa avancé ba léegi ba dugg si affaire yu avion yeeg yooyu noonu avion léegi ni mu tolloon ak léegi ngay gis ñuy naaw ñu koy tudde ay drone loolu lépp am na baat bu ñu koy boole ñu koy woowee UAV mooy unmanned aerial vehicle. am na daanaka avion loo xam ne nit du ko dawal day am benn lu koy contrôler rek mu koy contrôler li nga si bëgg a def nga def ko moo xam caméra la wala yeneen ak yeneen. moo tax affaire yi dafa développé lool drone gis nga ni mel avion bu njëkk ak léegi. affaire yi tamit dafa dugg si medical devices ba léegi dugg na si medical devices mooy affaire yi faj med yooyu noonu comme exemple bàyyil xel waa ji mi ngi faju si biir hôpital bi exemple waa ji docteur bi ñëw tafal ko loo xamante ne kii fi mu toog lay toog bu amee benn cas boo xam ne dafa kii rek dafa sensible automatique di ko signaler mu gis ko si machine si kiiwam bi moo xam fu mu ko configuré automatique rek da koy gis ak yeneen yi nga xam te ne dañ si xool ay cardiaque ak gën naa développé noonu boo bindee medical devices lu neex mën nga see doole IoT da nga ko gis moo xam ne léegi affaire dafa développé sax ba dugg si médical wàllu faj meeg yooyu noonu koo xamante ne këram lay toog docteur bi nekk hôpital bi muy xam lii xel si moom ak yooyu noonu di ko mën di indiqué. am na tamit liñ naan gaming console bu ñu ko waxee comme lii workstation li ñu waxoon li muy am lépp daanaka moom lay am moom comme ni ngay dégg ay PlayStation Xbox yooyu noonu Nintendo pour jouer yooyu noonu waaye moom li ñu koy ràññeele day am processeur bu am doole graphique bu am doole tamit day mën a connecté wu si internet moo xam par câble wala wifi day am léeg-léeg web caméra wala microphone mën nga see def day ànd kii tamit benn nga ko tuddee lu mel ne saaru manette rek pat mel ne saaru manette loo xam ne doo utiliser ay clavier ak souris pour contrôler ko waaye loolu ngay utiliser pour contrôler li ngay jouer. gaming console tamit ràññeeku na si ne HD lay utiliser HD TV mooy li muy indi day leer naññi gis si qualité HD comme ni ñu ko waxee woon comme ay Sony Microsoft ñoo si gën a siiw Nintendo ñoo si gën a siiw ñu koy defar bu ñu ko defaree nii fi mu toll nii comme siiw na ay gaming console yi moom siiw na fi mu toll nii PlayStation yëpp waaye dañ ko utiliser kon fi mu toll nii vidéo bi jeex na. soxla si pratique incha allah dinañ ko def boo amee benn question rek mën koo def si commentaire yi wala lu la reerul def ko si commentaire yi dañ def ay vidéo yoo xamante ne dinañ ko leeralaat ba mu gën a leer. ñuy sàkk si yow nga abonné suñu chaîne YouTube bi sunu sécurité waaye comme moo nekk nii ba bindee sunu sécurité partage ko kii keneen njëriñu si vidéo bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah.